Ndeye Marième Ndiaye. asalaamaaleykum mbokk yi déglu dal leen nag jàmm guléet nag fii ci biir réewum Sénégal bi fi feebar bi di coronavirus tàmbalee ba léegi ñuy wax nag ne am na ñoo xam ne daal seen cas dafa grave ba fu mu nekk ni sax kenn ki moom dañu koy jàppale ngir mu noyyi. autolikaay bii di Sud Quotidien mi ngi ñee xamal ne démb le docteur Abdoulaye Bousso daal di xamle moom mi jiite centre des opérations d'urgence sanitaire mu daal di wax nag ne kon ci ñi nga xam ne nag ñoo am feebar bii di coronavirus am na kenn koo xam ne fu mu nekk ni nag am na ay jafe-jafe ngir noyyi loolu nag moom moo tax ba fu mu nekk ni daal dañ ko ci jàppale maanaam daal dafa nekk sous assistance respiratoire. autolikaay bi di Vox Populi di ci yokk di xamle kon ne fu mu nekk nii suñu dëkk dugg na nag ci phase boo xam ne nag phase bu critique la maanaam daal fu mu nekk ni moom jaaxle bi gën naa dolleeku ba pare suñu naataangoo yi du ñu xamal ne fa li nga xam ne de moom mooy ci diwaanu Médina ginnaaw ba mu amee kenn koo xam ne nag dafa am feebar bii di coronavirus te dëkkoon nag ci ab immeuble ba yépp la ñu daal di ber. autolikaay bi di Libération di ñu xamal tamit ne am na fukk ñoo xam ne ñoom ñoo bokk benn kër ñoom ñëpp am nag feebar bi nga xam ne de moom mooy coronavirus te ñooñu sax waa ministère de la santé bu yàgg lañ leen doon saytu kon nag liy jot na. autolikaay bi di critique ne fu mu nekk ni kon réewum Sénégal fa mu toll nag ci wàllu feebar bi tàmbali naa jaaxal nag ñi nga xam ne de ñoom ñoo ŋànk lépp lu jublu ci wàllu wér-gi-yaram. autolikaay bi di Les Échos ne sax tiitaange moom am na fi mu nekk nii ginnaaw ba ñu waxee daal ne am na ñaar ñoo xam ne dañoo am feebar bii di coronavirus te nekk nag ci wàllu réanimation. autolikaay bi di Le Témoin ne fu mu nekk nii nag la ñu njort moom mooy daal mu am nag ku ñàkk bakkanam ci wàllu feebar bii nga xam ne de moom mooy coronavirus. loolu nag moom moo tax ba fu mu nekk nii nag bépp matuwaay boo xam ne wax nañ kaa mën a jël ngir fexe ba feebar bi dootul law war nañ ko gën a taral loolu sax moom moo tax booy autolikaay bi di L'As ne lu ñuy tuddee confinement total lañ fi war a amal maanaam daal léegi moom kenn dootul génnati ci këram bu boobaa moom feebar bi dinañu fexe nag ba law bi ñu daal di koy wàññi bu baax a baax. ki nga xam ne nag moom mooy Thierno Bocoum te mu jiite parti bii di Agir moom sax na mu gisee nag ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite nañuy doxalee nag jëmale ko ci wàllu feebar boobu moom doyu ko dara ndaxte la mu gëm moom mooy ne war nañoo jël matuwaay yi war fexe nag ba xeex ci ni mu waree lépp lu jublu ci wàllu feebar bii di Covid 19. Birahim Seck te mu daal di jiite Forum Civil moom daal di gis sax ne am na fukki poñ yoo xam ne bu ci nguur gi jàllee daal mën nañu xeexee ci ni mu waree lépp lu jublu ci wàllu feebar boobu ci koppar gi nga xam ne nag dañu koy dugal ci xeex ga ñuy xeex jëmale ko nag ci feebar bii di coronavirus. autolikaay bii di Tribune moom mooy laajte lan la ci njiitu réew mi jot a joxe li am ba des daal ñoom ñi ngi njott ne am na yenn ci ay kuréel yoo xam ne nag dañ fay nekk war nañ koo mën a tas koppar gañ cey dugal jël ko nag dugal ko ci xeex bi nga xam ne ñoo ngi koy xeex lépp lu jublu ci wàllu coronavirus. Assemblée nationale ñoom suba ci benn fan ci weeru avril la ñu fas yéene nag daje ngir daal di voter loi bi nga xam ne nag day tax daal ba njiitu réew mi bépp décision boo xam ne Assemblée nationale moom moo ko waroon jël moom mu jël ko te lépp nag ngir xeex li jublu ci wàllu coronavirus bi. autolikaay bi di Le Soleil du ñu xamal ne kon suba la ñuy amal plénière boobu te nag ci lu tollook fanweer ak ñetti député dong de ñoom ñoo ko nar a teewee loolu moom démb la ñu ko waxtaanee ci seen biir ba daal di juboo loolu la ñu autolikaay bii di waa Grand Place di xamal. autolikaay bii di Enquête moom di ñëwaat nag ci mbirum faux médecin bii di docteur Amadou Samba di ñu xamal ne nag ñii di waa sûreté urbaine ñu ngi ko doon déglu démb moom sax daal dinay xamle ne la ñu koy tuumaal yépp dëgg la maanaam daal moom du ab médecin daf ko mbubboo woon te it carte sax professionnel ba mu yore nii moom ci boppam moo ko defaral boppam. tey ji sax autolikaay bii di Enquête mi ngi ñuy xamal ne waa police fu mu nekk nii ñu ngi liggéey di xool ba xam ñan la Amadou Samba doon bokk di liggéey maanaam daal ñan ñoo nekk ay complice am na yenn ci ay matuwaay ak jumtukaay yoo xam ne dañu ko soxla ci wàllu faju ba feebar bii di coronavirus. gis nañu nag ne am na ay clinique yoo xam ne daal dañ leen ko bëgg a jaay. autolikaay bii di Direct News moom moo ñu koy xamal di ñu xamal tamit ne matériel boobu de pourtant waa Chine ñoo ko may nag réewum Sénégal tey jii dafa mel ni nag ne matériel boobu dañu ko bëgg a jaay yenn ci ay clinique yi nekk fii ci biir réew mi. jeexale ko nag ak wàllu lamb ak autolikaay bii di sunu lamb tey jii nag daal dinay jox kaddu ki nga xam ne moom mooy Birame Gningue moom ma ngay ñëw nag ci combat bi ñuy xaar ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé mu daal di xam ne nag ne combat boobu moom amatu ci benn yaakaar ndax fi mu nekk nii feebar bii di coronavirus mi ngi fii ba léegi ci biir réew mi laata na combat boobu di ama faw nag ñu daan feebar bii nga xam ne moom mooy coronavirus. lii moo nekkoon mbokk yi